thank you. Nice, huh? waaw. yaa ngi dëkkatee ak yi. Yaman. waaw nice yaa ngi. waaw tey moom dama si yoon ba yëmbal. waaw ñëw fii nii si évolution. aussi tamit bu nga ñëwee expliqué nañ la évolution. gis nga tamit fii ay bagages. yow tamit mën nañ bëgg a xam lan mooy sa yëg-yëg si li nga gis. ak tamit ba nga déplacé wu yëmbal ba fii tamit gars yi ñu la accueillir tam ba sax tamit waaw ok maa ngi d'abord damay remercier si accueil bi ngeen ñu accueillir au niveau de l'évolution. Évolution nag depuis benn instant dama koy dégg à travers yow ak sama yeneen gars yi depuis benn instant dañ may wax souvent il faut bon bu ñu bëgg a teg li ñu bëgg a teg mais man maa bëggoon damay proposer ñu d'abord xool lan laa fiy fekk et je crois que dafa nekk sax li ma fekk c'est au-delà de mes espérances c'est-à-dire dafa dépassé sax li ma doon yaakaar fekk naa fi déjà benn accueil bu chaleureux mais fekk naa fi aussi tamit côté bureau yi et tout ça une très bonne organisation je crois que loolu c'est très important au niveau des jeunes li ma leen gën a remarqué moom mooy dama gis tranche d'employés yi fi nekk c'est-à-dire amul mag ñëpp ay jeunes lañ pratiquement et ça c'est très important dafay wane juste que jeunesse sénégalaise léegi am nañu benn compréhension am nañu benn motivation ci entrepreneuriat et rawatina ci entrepreneuriat culturel parce que dañ ko soxla ñun on a besoin de mettre des entreprises culturelles au niveau des quartiers au niveau de la ville parce que dafay permettre ñu professionnaliser dafay permettre ñu industrialiser le secteur artistique au Sénégal je crois que c'est si démarche boobu mooy le évolution taxaw et il y a pas longtemps loolu peut-être damay profiter si interview pour wax ko damay participé woon si benn séminaire boo xamante ni y avait pratiquement tous les représentants de la culture fii au Sénégal y avait même la présence du ministère de la culture et je crois que ñoom seen credo c'était nan la ñu mën a def pour professionnaliser le secteur culturel Sénégal et je crois que tey bu fekkee am na benn structure boo xamante ni mi ngi répondre si appel boobu je dirais c'est évolution pourquoi parce que diggante bi ñu koy mbëbët ak yooyu noonu yàggul élèves ñoom ñu ngi teg loolu donc ñu ngi dem si dans le sens de professionnaliser le secteur musique le secteur artistique en particulier le secteur artistique Fridjus quoi et je crois que ñooñu dañ leen war a seet si dañu war a ñëw jokkoo ak ñoom xam lan mooy seen problème xam nan lañ leen mën a jàpp. ok léegi kii doon wax ni moom mooy manager waa Attente Rap moom mooy manager Attente Rap tey ñu indi woon tamit benn projet boo xamante ne tamit dañu la ko waxtaan seen évolution muy traite et santé aussi tamit boo si mënee résumé benn affaire bu ndaw aussi ah juste damay yokk juste cette présentation bi ma représenté man acteur culturel la manager d'artiste en même temps aussi manager de graphique docteur et porteur de projet aussi man damay manager beaucoup de projets mais projet boo fi noonu tey muy tudd graphe et santé c'est pourquoi graphe et santé c'est-à-dire juste benn projet boo xam day mobiliser tous les grapheurs yu nekk fii à Dakar ak le secteur de la santé c'est-à-dire les médecins les infirmiers les professeurs pour que ñu dem nag léegi ànd ak ñoom dem vers les quartiers pour que ñuy def ay consultations gratuites pour que ñuy def ay informations ñu joxe sensibiliser la population à travers les graffitis et terminer par un grand concert boo xamante ne les artistes locaux yi ñuy fekk si ñoom aussi ñu permettre leen jox leen micro ñu mun a wax ak seen waa askan mu gën leen motiver gën leen woo tamit ci ñoom ñuy mun a gëstu seen mbirum santé donc grosso modo loolu moom bon amoon yaakaar que ne dinaa ci liggéey ak évolution. waaw loolu day naaj. at yi ñu ngi bëgg bu jaajëf man